ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. دستي بنيك جبتي والنيان. عندني دوب آدم. دنيك بديج أكل. إنسان ضعيف. وعي. Ni gam yalla mu defal len dimbal ci ñu diko ñaan ñu nangu seenu ñaan doom adama yi mu dekkal ci kaw suuf ci yi defé na ñoom ñoo ci ëpp doole wala ñoo ci ëpp pexé waye boy seet ñoo ci gëna ñak katta lu leen ci yalla boolel rek loola da leen daldi gadje leen daldi may ap doole ci bindeef yi gëna tuddi sax sax lañ yek bu nu ri tuuti yek yoyek yoyep suñu borom tabaraka taala mo leen xirtalul ci doom adam way bu leen ci xirtalon dañ koy daldi sonal dañ koy dal di xagn amna fly ci nga bamuy lim ño xamne ay teñ rek teñ nga xamne lu tuti la mom la len natto ñi ay mbott ñi ay yo ñi ay yu gëna tuti yoy nak mu yi nga xamne sa kenn duko gis ay micro ay virus yo xamne kenn duko gis solo do adama lol borom bi neena walillahi junudu samawati wal ard yalla mom mom soldari asaman ak souf luko ci neex rek mu jeufandiko lola dina wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa dina soldaram yi yimu am ci yo xamne kumu len xetal ci yow du total sa bop dina mom rek moko xam am ngeen di jamono yi nit yi ñi ngi jambat jangoro ño xamne ju jaaxal doom adamay la rew yi nga xamne japp nañ sax ñu gëna jëm kanam ci walu man mani aduna ño ci gëna jaaxal waye julit bi nak mom limu rawé ñeneen fekke ngëm yalla am tegguna moy dimbalul yalla limu yaakaar wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin borom neena yey na ci man borom bi tabaraka taala ma dimbali ñi nga xamne gëm nañu yalla suñ borom ci alquran won nañu jaaxle gu doom adama ma sa am rek jël ci ci mom ñaan ko namu ko tekke te doom adama ye gëna kawé nak la ci joxe misal muy ay yonent loolu da nga ci dégg ne kon doom adama bu mu xet liko ci moromu doom adama ak koko lumu yaakar yaakar ci mom ak bax ak lumu yaakar yaakar ci mom aw yew teewul morom doom adamam la telega mu am mom la am mom itam motax misal yi bi joxe yeb ci ay yonent lay joxe misal nga bude ci walu febar gis nga mu joxe ay yoba ni wa ay yoba isnada rabbahu anni massani yadur wa anta arhamur rahimin ayo yonent la waaye ba ko feebar dalee bu metti boo xam ne fajkatee ca jamono jooja kenn mënu ko faj mu dell si borom ne isnaada rabbahu yàlla la woo ni ko anni massani yadur yàlla man day lor dal na waaye gis nga ni mu tegg na la wax ni newul asabani waaye massani la wax ndax mas mooy loola laal ndànk rek mu day lor day laal na ma te nag wa anta arhamu rahimin yow kuy am yërmande yaa ko ëpp yërmande ndax ku am yërmande sax yaa ko jox yërmande ñooñu borom bi ne fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur ma daal di koy wuyu borom bi ne ma wuyu ko nangu ñaanam googu teggi li nekkoon ci moom ci lor feebar ma daal di seet wecc gis nga kon yàlla rek moo mën a teggi feebar mu jox ñu keneen koo xam ne ci xat-xat la nekk moom xat-xatu àdduna muy yunus alayhi salaam nga
xamne bu ñu wax kasso kasso ba gëna metti ci kasso yi muy aw jeun moko wan mu ne ci biiru jeun jeun wa nek ci biir geej gi kenn xamul fu mu nek wax nga xamne kon monon na fa dess bu don ci pexé doom adam rek dañ nan koku mom biiram jeexna lap lap ci geej doom sax mu ne jeun wonul sax dayna rawati nak nur ci geej ba nopi nekkat ci biiru jeun borom bi ne wazan noni izhaba mughadiban fadanna allam naqdiru alayhi fi zulum fadanna allam naqdiru alayhi fanada fi zulumat nada gis ne nada fi zulumat wote na ci biir lu nabi an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham mune ko ko nga xamne mo don borom jeeno mo nekkon ci jeeno waye neena mo wote ci biir lendeem ya gis nga mi ci lendeem guddige lendeem biiru jeen wek lendeem biir geej mota borom ni fanada fi zulumat ay teewul mo yalla ne an la ilaha illa anta subhanaka wala day kenn du bur kudul yow tudna sak sel magal na la man day ma togn inni kuntu bina zalimin borom ni fastajabna la nanguna ak ñaanam won nak jeena mu min al gham mo musul ba ca njaqara la ak tiswa ak sa borom lebi tek ne wa kazalika nunjil mu'minin nonu mako defal nak yamali wako ci mom waye kep ko xamne gem nga yalla rek gem yalla gu deug bo nekke ci tis bo ñaané yalla teggi tiswa waye nak fokk da ngay gem yalla nak kazalika nunjil mu'minin bu de ci walu wërseuk bay tam ñu doom adamay di soxla la Muhammad Ibrahim alayhi salam ñaanon ko isqala Ibrahim rabbi jahal azal balada amin warzuq ahlihi min as-samarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir Ibrahim ñaanon na yalla defal ko jamm ci dekk bam dekk muy sécurité waye defal ko itam wërseuk ñaar yoy la doom adam ni soxla at'amahum min ju' wa amanahum min khawf am lo lek wërseuk waye tal ko lek itam moy amo dara loy tit lolu ibrahim ñaan borom bi ne awalam nu makkin lahum haraman aminan tujiba ilayhi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakin aktharuhum la ya'lamun borom bi ne defal na len haram muy barab aminan bu wor bo xamne ku fi ñew bëgg fi andiw ay man yalla man lay dajal wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nuzqahu min adhabin alim borom bi ne ma defal le lepp lo xamne wërseuk la wuy am ci aduna bi ñu diko jël di andi fofu be tay makka wala madina lo soxla ci lu am ci aduna bi rek la ci gëna wolere gën ci abax dang ko fay gis tujiba ilayhi samaratu kulli shay'in te neena rizqan min ladunna wërseuk bu bayiko fi man la ña fa nek danaka duñu nit ñoo xamne ñu mëna liggéey le lu leen may dara ci walu choono dede kon wërseuk lu mu fa yalla andi rek danaka lu fay liggéey choono ñeneen ko fay def waye ña fa dekk mo defuñu ko ibrahima ñaanon nako askantu min zurriyati bi wadin khayri si sar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salat faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarat gis nga warzuqhum min as-samarat la'allahum yashkurun ibrahima ñaan ne suñu borom man day dekkal na sama njabot ci barab bo xamne du barabu mbay ma makk ke mu fa bay ay xeer rek la dama len fa andi nak ngir ñu jaamu yalla waye na nga def xali nit ñepp ñu sopp len ñu bëgg fofu faj al afidatu minan nas tahwi ilayhi ñe fu wuti wul yalla itam ñi nga fay wuti aduna ñi gëm yalla mom ñi nga fay dem ngir bëgg jaamu ji yalla waye ñi nga xamne aduna lañ bëgg ku am marchandise bo sañon fofu nga koy jaay ji bo fa ngay bëgg am ay client ndax xam nga ne ñom ño am mën ko jënd warsaquhum min as-samara gis nga kon bu ne ci walu wërseuk it ab yonent muy ibrahim bokku ci yonent yi gëna mag mom itam suñu borom da ko ñaan bu ne ci walu njabot bo xam dafa bëgg ay doom am njabot itam suñu borom wax na ab yonent fu ko ñaan wa sakariya isnada rabbahu gis nga batay yalla rek lay wori rabbi la tasarni fardan wa anta khayrul warisin bam woyé borom ne ko yalla bul ma bayyi man kenn ni rek ma nek fi ba faatu awma dom da bëgg nga may ma ko xamni bo fi joggé mu donuma
fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub rabbina fastajabna wa wahabna lahu yahya dangona am ñaanam may ko dom ju tuddu yahya waye dom yo xamna sa yonent la momitam sing ko soxla yeb muy febar muy nek ci khat khata muy bëgg wërsega muy bëgg njabot noy rek danaka moy yitey do adama yeb suñu borom wanena ak yonent bu ko ñaan ja bëgg na kawé ci jambi ko nga xam ko kon bu mënon may bopam bi ñaar yalla te yonent fala kawé do adama mom yeb do adama mën ta wessu yonent te téewul bañu amé lo xam dañ ko yitté wa jaxla ca yit bëgg ko lool té mënuñu ko am ké bëgg wërté mën té wër ké bëgg génn ci xat xat yi té mënu fa génné bop ké bëgg wërsak té mënu ko am ké bëgg njabot té mënu ko am ñepp isna dara ko seen borom lañu wo kon nañu fonkat ñaan bu baaxa baaxa baax bari ay ñaan waye suñu borom ci yërmande bi tam mu wannu lu ñuy ñaané ci alquran waxnu lu ñuy ñaané tax lélek fi ci aduna sax bo amé lo xamné dang koy demandé bo xamul da ngay bind lettre ba ba ngay waxé la ngay bëgg bo tul do ko mëna am fa légui ba dañ lay défal ay formulaire kayit bo xamné dañ lay wone ni nga ko wara bindé ba dima ci ambassade yi wala yoy di wut visa wala dara dañ lay jox ok kayit wax da koy remplir bindal fi li bindal fi li bindal fi li bu la bayé won nga la bindal la sa bop rek bo bindé bo tul ñu la baxul suñu borom itam jox nañu aw ñaanil na fi dunya amna ñoo xamne aduna rek lañuy ñaan wa ba'aluhu fil akhirati min qalaq wa wa'ayu minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabana ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'u azab mune amna ci nit ñi mom bu ñi ñaan ñi ñoo xamne bu ñi ñaan dañ jamm xewal rek lañuy ñaan jamm xewal ñoo xamne sama mom baab bob rek lañuy wax te lool fi ci aduna do nga leen jamm ju lu yag yag mom day jeex jam mom bis bi nga faato mom lool mom dutu jam ci yow mom dafa wol lool day ñew bo bay tam xewal ga baye nga ko wala qad jitu munafirana kama khalaq wa taraktum gis nga taraktum ma khawalnakum wa ra'azukum lima len joxal lepp baye ngeen ko seen gannaaw kon kuy ñaan lool do mom mota borom ya koko wa ma lahu fil akhirati min akhlaq yawmal khiyam dafa am ciir waye nak amna ci nit ñi nak ñoo xane yalla may ma lepp lo xamne lu bax la aw yiw la hasana ci aduna lepp ngi ci bir bu ne ci alakhir itam nga may ma fa hasana may ma fa taxi borobe ñooñu nak ñoo am ciir ñooñu nak ñoo sedd lay ka lahum nasibun mimma kasabu wallahu sallahu alaihi wasallam wa sayyid rabbana yi gis ci bir alquran yi suñu borom di ñu wan ni ñuy ñaan rabbana afriq alayna sabran ñaan yalla musattil ak muñ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا يلا بونو جابي لو خامني دنجا جوم ولا دنجو فات با آيي جيخ ولا تحمل علينا إسرا با آيي جيخ ربنا لا تشق قلوبنا هديتنا يلا بو جانغال سوني خول غناو بونو جينيكو دا بول لي جينيكو نا رك ماغي سي الاسلام مان جيخنا ديدت شيطان مان لا ماي مان لا مان ماني باغا واتيات يوني كون نك نيان يلا مو سخال لا bina falaa laa qulubuk nit ki bañu jenge yalla bayina seeni xol ñu jenge kon ñaan yoy yeb rawati na kuy jang alquran nga xamne rabbana yoy yeb jang ko di ci ñaan suñu borom tabaaraku ta'ala rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana ghurama rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina min ladunka rahma rahma mom ci lepp rek rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada yalla yalla na nga lo jox yermane ju baye ko fiow te japp na lo suñu mbir yep kon yoy yep xewal la go xamne suñu borom tabaraka taala defal nako jam ni ko nopi rek ne len awni astan yan len mom mo wuyu len xaliss bu bari ne ñaan leen mo ma may leen ku ñaan xaliss ku ñaan mo may la nit ci duñ fa jox rang nga kenn la bu boba te la muy maye mën na jeex mën na
dag mu ne mayetu ma man nga ñew do ko fek wala ñu la febar na wala ñu la faatu na way su motax borom bi ne wa tawakkal al hayy alladhi la yamut bo sukkandi ko jappal ci ki nga xamne mom day dundu te du faatu way keneen ko japp dang ko fay ni diw la jappon joge na fi ma japp ci diw ma japp ci diw ma japp ci diw da ngay japp ka jappal rek wa ci diw la nekkon faatu na maga ca do wala maga ca rakke de maga ca keneen di tuk rek di dem way ki japp ci yalla mom du tuk motax mu ne wa tawakkal al hayy alladhi la yamut jappal ci ki dundu te du faatu ñap fofu mo wor fa tawakkal ala al-asisir rahim allazi yaraka jappal ci ku tedd ko am yeurbe ki nga xamne yarak mi ngi lay gis mo xina taxu fo taxawé di jabu yalla mi lay gis lay gis yarak bindé bu mëna doon bo né mom nga bëgg wé sëñ dula gis sëñ bi même bu la gisoo di du man ci yow dara kon nak nañu bari ñaan bu baaxa baaxa baax lu melni ñepp na nga xam lu jeex na nga ne awus bi kalimatillahi ta yu yepp na bañ ci muslu min sarri ma khalaq lolu dara atanu lolu mom dara na ko meuna deku amul mom kon koku nga nay lu reey reey motax am nak yaw la yantabi sallallahu alayhi wasallam ko gis massa fet yantabi sallallahu alayhi wasallam ne bo xon baadi yi ne jeddi ko fet muy awus bi kalimatillahi ta min sarri ma khalaq ko fitam بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء ييبيتام ماغي تي تور يالا ميغا خامني امول دارا لو اندك موم دي لور مانا لور جو خام داغي فاي اندك تور يالا بروم بي نوما خو بي دارين دارا منتا لور لودول نغا فا فك ني دا فا سوب سوني بروم تبارك وتعالى كون لو خاص تو تور يالا رك لور دو تي ديك كون نك داني غورغول وات دي نيان جوليت موم داي دالال خلام xamne lu meuna doon suñu borom tabaraka taala mo teye ci mbarga mo teye ci aw losam uma min dabatin fil ard illa huwa aqsu bi nasiyatiha amul dara luy dox ci kaw suuf lu dul ne suñu borom tabaraka taala moko teye kon nak ku wëru ci yalla rek da ngay daldi mucc awati na qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas dem diko jang julli go julli nga jang ko budé julli suba wala julli timis nga dal ko ñett yoon mo qul wallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas yu nga xamne mom ar doom adama rek motax suñu borom tabaraka taala wacce dara lu ci digle ci jaamu yalla ala jaamu yalla ñaan la ci digle daf na qul waxal waxal la lo gis ni nit ñi dañu fay bayyi di bind wala di tak wala di sangot yalla waxu len lool wax len la wax qul a'udhu waxal ne ma ngi muslim bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas yalla ñaan gum lay jox rek da lay wax noy utiliser ñaan bo dem rabbana yo gis yaqulu bokay jitu wamina nasi man yaqulu yaqulu amna ci nit ñi ñuy wax da ngay wax allah si yaquluna rabbana yaqulun may nit ñi dañ fay bay yaqulun legi yekatu bun wa yekatu bun ñi bind ñi bind ay nga mo tamplu wa même garab bi docteur yi sax garab bo jël dañ lay wax niñ koy jariñu dañ ci bolé keuyit wo xamné dañ na li dañ koy nan wala li dañ koy diwo wala li dañ koy piqué wo buñ la won confirmer yi dañ koy nan nga dem xoyal ko sango xoyal ko def ko ci ndox dal di sango confirmer dem na docteur bo man kat confirmer gi jox dama ko sango lum lay wax dëggoo adama rek nak ñëmé wo ju yok lim la wax bu dé garab gi défé ko ni nga défé ko mo yalla mi la bind né la ñaan gi défé ko ni yow défé wo ko non bu nga na bindal ma nga bindal ma ñaan sang nga borom mi la waxal ndax wax gi ci la ñu wé xol bék téwlu gi ak yaakar gi yalla ak wolu gi